ñoo ngi ko bind ci làmmiñu al-Quds bu leen jàpp ni man may wax waaye déglu leen ngeen jàpp ni masjidul aqsa al-Quds moom mooy woote di wax man Quds maa yuuxooti tey damaa gëlëm man Quds maa yuuxooti tey damaa gëlëm wallooti leen ma ndaxte maa ngi ci ak lëndëm man Quds maa yuuxooti tey damaa gëlëm wallooti leen ma ndaxte maa ngi ci ak lëndëm jullit ñi jug leen jullit ñi jug leen wallu aqsa moo ngi lab gaaw leen bu leen seetaan yahuud yi am fi ndam jullit ñi jug leen wallu aqsa moo ngi lab gaaw leen bu leen seetaan yahuud yi am fi ndam da ngeen a fàtte aqsa ak ay mayam damay laaj ba xam da ngeen a fàtte aqsa ak ay mayam da ngeen di toog di xool ba xëy gis mu xajam da ngeen a fàtte aqsa ak ay mayam da ngeen di toog di xool ba xëy gis mu xajam da ngeen di bàyyi noon bi jël ko daal di dem da ngeen di toog seetaan mu faat tas ay goxam xanaa xamoo leen ni yoneen fii la jullee masjidul aqsa fa la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jullee doog a dem kaw asamaan moo tax Quds daal di wax ni xanaa xamoo leen ni yoneen fii la jullee door a jawal kaw asamaan jëli mayam xanaa xamoo leen ni yoneen fii la jullee door a jawal kaw asamaan jëli mayam xanaa xamoo leen yàlla moo ko barkeel ak li ko wër teddal teral dotti mayam xanaa xamoo leen yàlla moo ko barkeel ak li ko wër teddal teral dotti mayam wallahi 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 waat naa ni bu ngeen ko sàgganee ba noon bi jël ko ngeen torox dee ci lëndëm wallahi waat naa ni bu ngeen ko sàgganee ba noon bi jël ko ngeen torox dee ci lëndëm jullit ñi jug leen jullit ñi jug leen takkutin Palestine rey nañ njabootam mabbu jàkkaam tas këram wasalaamu aleykum wa rahmatullah